dal leen jàmm ci UTV international xibaar yi dañu koy doore ak la ca gën a fës rek di drogue bi nga xamante ne ni ñii di élément brigade de recherche bu police bu Thiaroye def nañu ko ci semaine bi ñu nekk. ñoom nag mujj nañ ci rek jàpp ñaar ñi nga xamante ne ni ay jaaykatu drogue lañu. ci yaatal dinañ ci ñëwaat ci biir xibaar yi. fële ca Podor police nag teg na loxo ki nga xamante ne ni moo juróon xale bi ñu sànni ci àllub jaataar gi. wàllub yoon fukki nit ak ñett yoo xamante ne ni yoonu oolu na leen fële ca Kolda kii nga xamante ne ni moom moo yor protocole njiital Pastef moom war na uy ji niki àllarba ji fële ca division des investigations criminelles nes kii si ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy teewlu fii ci UTV international dal leen ak jàmm. xibaar yi dañu koy doore ak El Hadj Mansour Sy Bal Xawmi mu am juróom benn fukk ak ñeent gannaaw ba mu dëddoo àdduna. tariixa tijaan nag di ko fàttaliku moom milee juddoo fële ci Tiwaawoon ci atub 1900 nekk rakk ci ki nga xamante ne ni moom mooy Xalifa Ababacar Sy. ci loolee nag Serigne Babacar Sy di magam ca la ko yónnee woon fële rek nga xamante ne ni mooy Makkatal Mukarram ngir rek mu daal di dem ñaan ci sunu borom su ko defee jàmm daal di delsi ca jamonoy deuxième guerre mondiale. mu nekk koo xamante ne ni ñëpp ràññee nañ ko ci xam-xamam doon na amal ay waxtaanu diine fépp ci biir réew mi. waaye nag yàlla ak dogalam ci la ñëwee rek daal di jël ki nga xamante ne ni moom la ñuy dippee Bal Xawmi di Serigne Mansour Sy doomu El Hadji Malick Sy. ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars atub 1957 ci la wuy ji boroomam rawantewul ak kii di magam ji di Serigne Babacar Sy moom mi nga xamante ne ni le 25 mars ci la génn fa àdduna di ñeenti fan seen digg ñoom ñaar. ba mu génnee àdduna nag ñu ci bëri jàppoon ne tarixa bi fa lay jaar daal di nërmeelu. kii nga xamante ne ni moo ko war a wuutu di Serigne Abdoul Aziz Sy ñu gën ko xam ci Moulay Dabakh moom nag ci mbaaxam dalam ak lii nga xamante ne ni mooy xam-xamam bu sell ci da rek daal di ñëwee wuutu kii nga xamante ne ni moo nekkoon Serigne Mansour Sy Bal Xawmi. ba léegi rek dañuy des ci lii nga xamante ne ni mooy wàllu diine gannaaw ba ñu rek màggalee anniversaire Serigne Mansour Sy Bal Xawmi fële ca grande mosquée bu Dakar. ñoom nag ñu nekk fa di xëccoo kan moo rek war a daal di doon kii di Iyane Thiam mi nga xamante ne ni moom moo yoroon commission croissant lunaire bi. président bii di El Hadji Omar Deme moom nag di ñëw rek di andi tontu ci kii nga xamante ne ni moom mooy Alioune Moussa Samb nekk imam bu grande mosquée bu Dakar. moom ci pal gi nga xamante ne ni moom la ñu ko pal moom àndu ci benn yoon te kat moom mile di Omar Diène bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fal kii di Alioune Moussa Samb ca grande mosquée bu Dakar. muy ñëw di leeral rek ba léegi ne moom milee dafa rek daal di feebar looloo tax nanguwul rek daal di tijji lii nga xamante ne ni mooy grande mosquée bu Ndakaaru. kii nag nga xamante ne ni moom la ñu wax ne moo fi rek wuutu Iyane Thiam di wax ne am na loo xamante ne ni du ko seetaan. association ouléma wu Sénégal yi affaire nationale la doonu rek loo xamante ne ni yëfi lébu la. Déthié Fall bokkoon fii ci parti réew mi moom nag ci week-end wi ñu génn rek doon na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir rek daal di samp parti boppam. kile di Déthié Fall depuis juróomi weer gannaaw ba mu nekkee poste secrétaire national chargé du développement industriel moom nag dafa rek daal di mujj samp ndëndëm ci li nga xamante ne ni moom mooy parti politique bi. ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars dina rek daal di dem ci congrès bi nga xamante ne ni moom la ñu fas yéene amal ci weeru décembre atub 2021. ci noonee ci la rek daal di fësal ne moom gannaaw ba ñu ko tabbee mu nekk député mosul rek lekk salaire am wala sax carburant bu muy def ci otom loolu lépp daf ko jël rek daal di koy delloo askan wi. dañuy ñëw wax ci lii nga xamante ne ni moom mooy wàllub yoon yàqu-yàqu yi nga xamante ne ni moom la ñu defoon ci magasin yi di Auchan seeni borom nag daal di nañuy yóbbu ñett ci ñoom ci ñett ñooñee kenn ki jigéenu warub la. ñu di leen wax Kodou Sali Gueye Mbayang Ndiaye ak kii di Marie Claude nekk ay employé ci entreprise bi ñuy wax Auchan. ñoom nag jugé nañ leen ci baax tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. ñoom nag liñ leen di toppee rek mooy wàllub càcc. entreprise bi nag daf leen rek soupçonné ne dañoo rek sàcc ci furu Auchan yooyu noonu gannaaw ba fi manifestation fi amoon ba xale yi dugg ci biir Auchan yi tojate ko daal di rek jël yenn ci bagage ya fa nekkoon fële ca Sacré-Cœur ak Mermoz. ñoom nag daan nañ leen ñaari atub kaso ak amaan bu toll ci 20 000 junni ci kenn ku ci nekk ci ñoom ñile.
ba léegi dañuy desandi ci wàllub yoon di wax ci li nga xamante ne ni moom mooy élément brigade de recherche bu police bu nekk fële ca Caaroy moom nag jàpp na ñaari dealer gannaaw ba ñuy ama rek opération ci kaaraange réew mi ñu jàpp ci xale bu góor bu am fanweeri at ak ñaar ñi leen nag dañu rek jotoon xabaar boo xamante ne ni dafay fësal ne kii nii nga xamante ne ni moom la ñu njëkk a jàpp moom nag dafay yëngu ci wàllub njaayub dorog moom mu nga dëkk fële ca Malika ca noonee nag ci lañu rek daal di wàcc fële ca këram ci bés boo xamante ne nii foogu ko benn yoonam dealer boobu nag dafa rek daal di gasoon benn pax ci biir néegam di fa rek suul li nga xamante ne ni moom mooy Sénébar waaye ba ñu wàccee ci biir këram ba fuyatee rek ci lañu rek daal di gis li nga xamante ne ni mooy 5 kilo yamba ak ñetti cornet yoo xamante ne ni defoon na ko foofule ca lañu ko rek daal di jàppee daal di koy jébbal commissariat ñaareelu dealer bi nag mu ngi toll ci fanweeri at ak juróom-ñeent dëkk fële ca quartier bu ñuy wax Waxinaan 3 ca Pikine ci ay côté juróom-ñeent waxtu ci guddi moom nag ñu ngi fekkoon ci moom 300 grammes yamba ñi bokk ci wàllub police ba ñuy amal opération boobu rek ci la ñu jàppee kii nga xamante ne ni da dana jàmmarloo ak beneen moroomam bi ñu ko rek daal di jàppee ci la ñu fekk ci moom 5 cornetu yamba ca poosam te la ñu rek daal di jubali fële nga xamante ne ni mooy këram ñu fekk fa 300 grammes boo xamante ne ni mu ngi ko defoon rek ci suufu matlaam ba nga xamante ne ni mu ngi ko ladoon ca suuf ñoom ñaar ñi leen nag daal dinañ leen di rek déféré liñ leen di toppee nag mooy détention ak trafic chanvre indien dem ba diwaanu Thiès ci week-end wi nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa douane wàccoon nañu rek ci mbedd mi ngir rek képp koo xamante ne ni yaa ngi yëngu ci wàllub Sénébar ci Petite Côte bi lañu jàpp nag ci xayma mu ngi toll ci 1 tonne ak genn wàll ci wàllub yamba 112 millions 480 mille moom la waa douane jàpp ci week-end wi le Thiès nag ñu nga fa jàppee 774 kilogrammes yoo xamante ne ni dañ ko doon rek rawale ci yoonub ndox mi 400 grammes yoo xamante ne ni moom it wàllub Sénébar la ñoom it ñu ngi ko nangoo fële ca àllub kër mbukki ci diwaanu Kaolack ñaka def nag mooy agent yi nga xamante ne ni ñooy brigade mobile bu douane bu Nioro ci samedi bi nag ci 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru mars atub 2021 ñoom it ñu daal di rek daal di jàppaat lii nga xamante ne ni mooy 234 kilogrammes yamba fële nga xamante ne ni moom mooy Sédhiou ña ko amal ba léegi rek di waa douane Sédhiou jàpp nañu fa 129 000 kilogrammes Kolda ñu jàpp fa 103 kilogrammes nit ñooñu nag nga xamante ne ni ñoo doon def way ñawteef yooyu nag jàpp nañu leen te rek ñu ngi leen jébbal yoon dañuy dem ba Podor kii nga xamante ne nii moo juróon doom ji sànni ko ci àllub jaataar gi ñii di waa kër docteur gannaaw ba ñu waxee rek ñii nga xamante ne nii ñoo yëngu ci wàllub yoon ngir rek ñu amal enquête ngir mën a jàpp kii nga xamante ne nii moo def way ñawteef boobu noonu nekk ca dëkk bee ñuy wax Giya toll ci 1 kilomètre foofu ak Podor ndaw si nag mu daal di amal guddeem gu njëkk fële ca brigade gendarmerie bu Podor ci altine gi ni ci pàttali fukki fan ak ñeent ci weeru mars gi ñu génn benn xale bu góor doon dem ca tool ya moo dégg jooyu xale yi ci la rek daal di koy signalé bi ñu ñëwee fekk muy doom bu jigéen ndaw si nag gannaaw ba mu ko dégloo ay yoonu ci altine gi nag ci lañ ko rek daal di teg loxo. fukki nit ak ñett moom lañu rek daal di convoqué fële ca diwaanu Kolda kii nga xamante ne nii moom mooy chargé protocole lu njiital Pastef moom nag dina rek daal di wuy ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa DIC di division des investigations criminelles Djibi Gueye Ndiaye la ñu koy wax di chef de protocole Ousmane Sonko moom nag ci àllarba ji la ko waa DIC daal di woolu ngir rek daal di koy laaj ci li nga xamante ne nii moom moo amoon ca buntub kër Ousmane Sonko ci juróom-ñetti fan ci weeru février bi ñu génn ñi bokk ci FRAPP ñoom nag ñu ngi rek daal di ñaawlu li nga xamante ne nii moom mooy jàpp bi nga xamante ne nii ñu ngi koy jàpp seeni ñooñu ki ko xamle di secrétaire exécutif bu FRAPP di wax ne njiital réew mi Macky Sall moom mooy rek responsable ci lépp loo xamante ne nii rek dal na ñi bokk ci FRAPP wala ñeneen ñoo xamante ne nii sax ay citoyen lañu ci biir réew mi. wax ci feebaru Baye Eli di ab théâtre kat gannaaw rek ba nga xamante ne ni internet yi jëndal nañu kii di Guy Marius Sagna oto ki lañ rek fas yéene ñoom it andi seen ndimbal ci kii nga xamante ne ni moom mooy góorgóorlu gannaaw ba mu amee jàngoroy AVC niki daaw Baye Eli defoon fi benn vidéo di wax li ko dal di rek o kii nga xamante ne ni moom mooy soxnaay njiital réew mi di Marème Faye Sall ngir rek mu daal di koy dimbale mu mën a rek daal di faju ci noonu góorgóorlu di wax ne ba léegi nii daal gisagul kenn koo xamante ne nii rek mën na
rek jàppale ci jàngoroom googu ñu mën ko faj ba mu wër. ci la rek internet ñoom it daal di ciy sóobo ngir rek daal di koy wallu. ñu wax ci kii nga xamante ne nii moom mooy ministre Mansour Faye moom nag joxe rek bés boo xamante ne nii lii di train express régional mën na ko rek daal di tàmbali gannaaw ay rendez-vous yu bëri yoo xamante ne ni joxe woon nañ ko ci weeru juin atub 2019 ministre di xabaar rek ne TER bi moom dana tàmbalee daw balaa fanweeri fan ak benn ci weeru décembre at mi ñu nekk. dañuy yemandi fii ci xibaar yi di leen dig daje fii ak ayu bés yéen ñi daan safoo di tiitaro lii di UTV international woy leen di ñu déglu di jaajëfal ñi jàppoon ci réalisation bi Fatoumata Balla woon ci kàddu gi di leen dig daje fii ak ayu bés di ñaan yàlla mi am jàmm ku mu jàmmal mu am jàmm fii ak fa ñu jëm kenn du yéen jërë ngeen jëf. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.